asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki réewum Sénégal mbokki patriotes yi maa ngi leen di nuyu di leen siyaar di sàkku ngeen partage vidéo bi ba mu yaatu maximum ma leeral ci waxi Birame Souleye Diop ji nañ ma digloo xel te bañ maa digloo xol. gis nga Birame Souleye Diop waxam ji nañ bàyyi xel ni biir Sénégal la ko waxe dafa am lu xew ba tax mu wax ko. parce que Birame Souleye Diop da nga koy dogal ngànt lu tax xëy na mën naa am ni nit ki di góorgóorloo ci jàng l'islam jàng histoire l'islam amaana Birame Souleye Diop xam-xamam mën naa bañ a xóot ci wàllu googu deuxièmement itam mooy salafu saalih bu ñu ko masaana wax liñ ci jublu mooy yonente bi alayhi salaatu wasalaam ak sahaaba yi topp ci ginnaawam ak taabi'una yi ak mboolem ñi leen fi toppaat ci seen ginnaaw nekk ci lu baax nekk ci li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale woon waaye nekk ci alquran lii lañ jublu woon ci salafu saalih soo koy lim ci tënk bu gàtt noonu ngay tàmbalee ci Abu Hanifa wala ci alxasanul basri yi mi nga xam ne fekkante na fekk sahaaba yi noonu nga ñëwee ba ci maaruful karax yi noonu nga ñëwee ba ci rabihatul adawiya ba ci si abdul qadir jeylaani boo duggee ba ci suñu réew mi salafu saalix Cheikh Omar Fouti yi taal ci salafu saalix la bokk. Serigne Touba Xaadim Rasul muy Serigne bu mag bi bu dee fii ci suñ biir réew mii ci biir salafu saalix la mooy ñu baax ñi fi jiitu woon. waaye lan moo tax ñuy tudd baatub salafu saalix ci anam dafa am kuréel gu ñuy tuddee wahaabi yu na te ñuy tuddoo sunna te ñuy tuddee sunna ahlu sunna wal jamaa ku jàng taarixul islam xam nga ni wahabiya xeetoo wut ak sax ahlu sunna wal jamaa léegi wahabiya dafa am ñu leen daan woowe salafiste muy as salafiya am ñu leen di woowe wahabiste muy wahabiya léegi bi ñu agsee fii ba ci biir Sénégal lan mooy gis-gisu wahabiste ci misaal nga xam ne ñenn ñi leen di woowee salafiste wahabiste mooy Muhammad ibnu Abdul Wahab mi nga xam ne mooy cosaan li mooy dugg ci biir daara joo xam ne ay dongo yu ndaw fa nekk di jàng rey leen Muhammad ibnu Abdul Wahab ak kuréelam def nañ ko comme ni ko seen daxalaan yaxalee mooy dugg ci biir kër rey ay néew gi doole rey jaboot rey yaay ba reyaale xale buy nàmp lii ci jëfiinu wahabis la bokk. waaye yemuñ foofa de képp ku wuuteeg ñoom gis-gis ci wàllu diine buñ mënee ci yow dara dañ lay rey buñ mënut ci yow dara dañ lay yéefarloo même boo nekkoon nitug yàlla ku yàlla gërëm di dem arsa ka ñëw wahabis lijjanti wut loolu bu xasee ba gis ni wuute ak moom gis-gis dalay ñàkk teggin di la saaga ak ñàkkub yar. bu dee fii ci biir Sénégal wahabiste yi mooy ñi ngeen di seen ci réseaux sociaux yi ñuy toog di tuddoo sunna ak alquran di saaga jaam yi nga xam ne suñu borom da leen a gërëm muy awliya yi lu ñaaw dañ ko yegg Cheikh Tidiane Sarif di ko wax si Abdul Qadir Jeylaani di ko wax Abul Hasan As-Saasali di ko wax ñëpp bàyyiwuñ kenn képp kuy sëriñu tasawuf dañuy yëkkati ay kàddu yu ñaaw di la saaga. léegi Birame Souleye Diop xam na ni moom lu jiitu Pastef di falu seen wujji politique yi dañ daan utiliser mot boobu maanaam salafiste wala wahabiste ngir diaboliser leen ko ci kër sëriñ si ndax xam nañ ni kër sëriñ si ay suufiyanke lañ. parce que ñoom politiciens yi li tax ñu ko doon def mooy dañoo soxla woon ay points ci politique moo tax ñu doon diaboliser Ousmane Sonko di diaboliser waa Pastef di leen tuumaal ak salafiste ak wahabiste te fekk doonuñu ko. léegi Birame Souleye nag wane ni ñooñu nga xam ne ñoom lañu doon jéem a tuumaale ñu diaboliser ngir bëggoon ñoo jaxaseeg sénégalais yi ak sëriñ si ba seen xel mën a tey ci ñun bokkuñ ci ñooñu. lu tax parce que nee na Ahmadou Baro Ndiéguène maamam la ci wàllu yaayam Ahmadou Baro Ndiéguène maamam la ci wàllu yaayam comme que kooku mooy maamam te kooku sëriñu tasawuf la li mu bëgg a wax mooy koo xam ne sa maam sëriñu tasawuf la ñu yar la ci tasawuf xalaatoo taxaw di saaga mu tasawifuuna yi ak sëriñ su baax si nga xam ne yàlla moo leen gërëm. lu bëgg a wax ni ñii saaga sëriñ si di leen wax lu ñaaw bokkuma ci lii moo sabab waxi Birame Souleye Diop ci moo tax mu ne sama yaay di jur salafiste te li mu wax nag dëgg la. mboolem jullit yi nga xam ne ay suufi yanke lañ kenn du ci mer muy ahlu sunna wal jamaa ñenn képp ci mer muy ñooñu ñu tuddee salafiste muy wahabiste yi ñooñu képp ci mer nañ bàyyi wax ji jërul diaboliser jërul def neen jaa ngeen jëf.